ci chapitre bi dañuy wax ci le secret de la maîtrise de soi maanaam secret maîtriser sa bopp. fii dañu lay jàngal nan ngay def boo bëggee yar sa bopp maîtriser sa bopp. bu fekkee da ngaa nekk toxkat mandikat mballukat seetaankatu porno sûrement yàgg nañ la wax ni da ngaa amul maîtrise ci sa bopp. wala ñu lay wax sax ni nit ku bon nga. dañuy gëm ni nit ki bu amee maîtrise bu ndaw ci boppam mën naa régler ay problème am yépp. alors que ni recherche yi boroom xam-xam yi def dafa weddi loolu complètement. boroom xam-xam yi bi ñu analyser comportement nit ñi nga xam ne dañoo jàpp ni dañoo am maîtrise bu kawe ci seen bopp. dañoo gis ni wuute wuñ dara ak ñi ko amul. dëgg la muñ dogu persévérance mënul ñàkk pour réussir. waaye pour tabax jikko yooyu nekkul da ngaa war a forcer sa bopp discipline. lan moo tax ñenn ñi di dox alors que xam nañ ni mën na leen indil cancer. lan moo tax ñenn ñi continuer di seetaan porno alors que ni xam nañ ni mën na leen indil faiblesse sexuelle. ñoo ngi ci suñu 5e vidéo ci livre bi ñuy wax un réel peut tout changer. ki ko bindee tudd James Clear. balaa ñu ciy ñëw ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. gars yi dal leen ak jàmm ci chaîne bi. ñuy ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm. ci chapitre bi dañuy wax ci le secret de la maîtrise de soi maanaam secret maîtriser sa bopp. fii dañu lay jàngal nan ngay def boo bëggee yar sa bopp maîtriser sa bopp. bu fekkee da ngaa nekk toxkat mandikat mballukat seetaankatu porno sûrement yàgg nañ la wax ni da ngaa amul maîtrise ci sa bopp. wala ñu lay wax sax ni nit ku bon nga. dañuy gëm ni nit ki bu amee maîtrise bu ndaw ci boppam mën naa régler ay problème am yépp. alors que ni recherche yi boroom xam-xam yi def dafa weddi loolu complètement. boroom xam-xam yi bi ñu analyser comportement nit ñi nga xam ne dañoo jàpp ni dañoo am maîtrise bu kawe ci seen bopp. dañoo gis ni wuute wuñ dara ak ñi ko amul. dëgg la muñ dogu persévérance mënul ñàkk pour réussir. waaye pour tabax jikko yooyu nekkul da ngaa war a forcer sa bopp discipline. li nga war a def mooy da ngaa war a créer environnement bu gën a discipliné. waxoon nañ la ni habitude yépp dafa am ay signal yu koy déclencher. bu fekkee sa environnement amul dara luy détourner sa attention doo soxla di xeex ak sa bopp pour tabax discipline. misaal boroom xam-xam yi dañoo seetlu ni nit ñi nga xam ne dañoo chronique ci drogue bu ñu nekkee ci centre di faju dañuy tane duñu am benn problème. waaye 90% ci ñoom bu ñu génnee centre yi delluwaat fi ñu dëkkoon dañuy delluwaat ci liñ nekkoon. nga gis ni li tax bi ñu nekkee ci centre yi amoon jàmm lépp normal mooy ni ci biir centre yi amul benn signal buy déclencher habitude yooyu. nga gis ni ci biir centre bi discipline force la parce que amuñu woon accès ci drogue boobu ñu daan jël. yoon bi gën pour tàqalikook habitude yu bon mooy nga moytu signal yu koy indi. bu fekkee sa téléphone day tax doo mën a liggéey li nga war a liggéey bàyyi ko ci beneen néeg quelques heures. bu fekkee da ngay seetaan télé lu bari génneel télé bi sa néeg. James day wax ni maîtriser sa bopp stratégie bu gàtt la mënul yàgg. mën nga muñ tentation bi 2 fois 3 fois. waaye lu raar lay doon nga continuer di am même force boobu pour jàmmaarloog say bëgg-bëgg. au lieu ngay def loolu nee na defal déclencheur habitude yu bon yooyu mu nekk lu nëbb. dindi gi ngay dindi benn déclencheur rek mën na dindi habitude yu bon yooyu définitivement. au lieu ngay wut force saa boo bëggee def lu bees. li gën mooy nga dépasser énergie boobu ci améliorer environnement bi nga nekk. loolu mooy secret wu maîtrise en soi. signal yi lëkkaloog habitude yu baax yi def ko mu nekk lu leer naññ. signal yi lëkkaloog habitude yu bon yi nga def ko mu nëbb. deuxième loi bi pour tabax habitude mooy defal habitude bi mu nekk lu attractif. maanaam defal habitude bi nga bëgg a tabax mu nekk lu lay xëcc loo xam ne doo ko mën a résister. boo ko deful sax doo am jàmm. fii dañuy ñëw ci boucle de réaction yi lëkkaloog dopamine. importance dopamine mi ngi feeñ en 1954. jamono bi benn boroom xam-xam doon def benn expérience ci envie ak désir. li ñu def mooy dañoo jël ay machine placé ko ci cerveau jinax yi ñu doon defee test bi. machine boo xam ne day tax dopamine bi du circuler. bi ñu defee loolu ñu gis ni jinax yi amatuñu woon benn bëgg-bëgg ci àdduna. nangootuñu woon lekk sëyatuñu woon defatuñu woon dara. ay fan yu néew lañ ci teg jinax yépp dee ndax mara naan. et pourtant amoon nañ accès ci ndox mais bëgg-bëgg ba moo fa nekkatul. suñu ay habitude benn boucle la boo xam ne dopamine moo koy pousse. bépp comportement booy def muy indi habitude. comme jël ay drogue ji ay jeux vidéo réseaux sociaux yi seetaan porno. yooyu yépp dafa associé wu ak niveau dopamine bu élevé. ay at yu bari nag scientifique yi dañoo jàppoon ni dopamine question de plaisir la rek. waaye léegi xam nañ ni day jouer rôle bu am solo ci ay mbir yu bari. comme motivation apprentissage jàng mémoire volonté ak yeneen. bu ajoo ci habitude nag leçon principale bi mooy. dopamine non seulement day libéré wu ndax plaisir bi nga am nii. waaye day libéré wu aussi ndax plaisir booy séntu. gaa yi drogué wu bu ñu gisee drogue bi lañuy libéré dopamine. pas bu ñu ko jëlee ba pare. gaa yi nga xam ne dañuy seetaan lu bon wala ñuy mballu. bu ñu koy bëgg a def la dopamine bi di libéré wu. moo tax lu nekk la leen di jaral pour def ko. looy gën a yaakaar ni dara dina la indil récompense niveau dopamine bi di gën a yéeg. lu dopamine bi di gën a yéeg ngay gën a am motivation pour def ko. loolu nag mooy indi importance deuxième loi bi.
parce que dañu soxla def habitude bi mu nekk lu attractif te récompense boobu ñuy yaakaar dopamine boobu muy dégager rek moo mën a def habitude bi mu nekk lu attractif. fii borom téere bi dañu indilaat beneen stratégie muy regroupement de tentation. loolu mooy nga jël mbir mi nga war a def lëkkale kook mbir mi nga bëgg a def. ñaari baat yooyu nag am na différence bu rëy rëy li nga bëgg a def ak li nga war a def. misaal bu fekkee da ngaa bëgg di déglu musique mooy li nga bëgg a def mën nga koo booleek entraînement muy li nga war a def. léegi booy entraînement ci ngay déglu musique wala sax mën na doon loo xam ne danga koy teg ci ginnaaw habitude bi nga bëgg a tabax. misaal su ma entraîné ba pare laay déglu musique 10 minutes loolu day tax nga gën a sawar ci entraînement bi. loolu méthode bu efficace la pour saxal habitude bi ngay tabax surtout nag boo ko booleek méthode bi ñu jàngoon bii passé muy la superposition d'habitude te mooy habitude bu bees bi nga bëgg a tabax nga lëkkale kook habitude bu màgget booy def chaque jour. formule bi day nekk su ma defee habitude sàngam ba pare habitude sàngam laa ciy teg mais bu may def habitude boobu ma bëgg a tabax damay defaale habitude bi ma bëgg. misaal bu fekkee da ngaa bëgg a connecté wu ci réseaux sociaux yi te da ngaa bëgg entraînement da nga naan ginnaaw bi ma jullee suba ba pare danaa def 20 apps avant mooy li nga war a def. ginnaaw bi ma defee apps avant ba pare damay connecté wu ci réseaux sociaux yi muy li ma bëgg a def. fii dañuy ñëwaat ci beneen chapitre muy rôle bi sa famille say xarit di jouer ci say habitude. ñi ngay fréquenter muy sa famille say xarit rôle bu am solo la ñuy jouer ci say habitude. ñun nit dañuy choisir dund par ay groupe dañuy bëgg di dëppoo ak nit ñi niroo ak ñoom pour ñu accepter ñu ci seen biir. loolu nag mënul ñàkk boo bëggee dund ci société bi. ci suñu maam yi buñ musaan a génne nit ci famille bi wala ci ngir bi mu bokk day mel ni kooku dañ koo rey exécution la woon ci jamono boobu. loolu mooy dëppook li Youssou Ndour doon way ni bëy day ànd ak i bëy te bëy sax looloo ko jig bu àndul ak moroomi bëyam bu moytuwulee ànd ak cere. li ñu bëgg a wax foofu rek mooy nit ki faaw mu am groupe bu mbokk moo xam famille la moo xam ay xarit la moo xam ay partenaire la. nit ki mënul dund moom kese. en général sax ci société boo dem da ngay gis ni ñi gën a ubbeeku gën a jaxasoo ak nit ñi ñoo ëpp ay opportunité. jaxasoo googu ñuy jaxasoo ak groupe yooyu nag day jeexital bu baax ci suñu comportement. habitude yi ñuy njëkk am ci suñu àdduna nekkul ñun ñoo koy tànnal suñu bopp waaye dañu koy royee ci groupe yooyu ñuy fréquenter moo xam ci suñuy famille la suñuy xarit wala sax ci école yi. nit ki nag fi muy gën a royee ay habitude am mooy ci ñett yi. benn mooy ñi ko wër ñaareel bi mooy li gën a bari ñetteel bi mooy ñi ëpp doole. bu njëkk bi mooy ñi ko wër day yomb lool nit ki roy ci nit ñi ko wër moo tax ñuy incité lu bari ci di ànd ak nit ñi nga bëgg a mel ni ñoom parce que da ngay jël ci ñoom ay mbir même boo ci bàyyiwul xel. moo tax boo bëggee tabax benn habitude bu baax fexeel ba wërale sa bopp ak nit ñoo xam ne habitude boobu nga bëgg a tabax lu naturel la ci ñoom. wërale sa bopp nag jubluwuñ ci ni forcément dañu war a nekk ay nit ñu la jige déedéet. mën na doon nit ñi ngay déglu mën na doon téere yi ngay liir mën na doon yeneen ak yeneen. deuxième bi mooy dañuy toppandoo li gën a bari. benn boroom xam-xam daf doon def benn test ni mu ko defee mooy dafa dajale ay nit ñu bari mu wan leen ñaari carte yi ngay gis d'accord ak ñoom ci ni leen bu ki ñu war a tester ñëwee nañu wax ñun ñëpp ni train bi ci première carte bi mook train A bi ñoo tolloo alors que ni leer na nañ ni tolloowul waaye li ci doy waar mooy waa ji ñuy tester saa bu ñëpp waxee ni ñoo tolloo day commencer jaaxle di vérifier waat di xoolaat carte yi ci sensé day commencer sikki sàkka ci li mu gis à la fin day mujj wax li ñëpp wax ka ni ñoo tolloo day bàyyi li mu gis ak bëtam jëxran pour rek topp ci nit ñi. expérience boobu boroom xam-xam yi def nañ ko ay yooni yoon waaye 75% ci ñu ko def dañuy mujj bàyyi liñ gëmoon wax li ñëpp wax. loolu day wane ni ñun nit bu ñu xamul nan lañuy réagir automatiquement dañuy xool li ñu ëpp di def ñu def ko. loolu nag dafa am ay inconvénients parce que en général li nit ñi miin mooy gën a tasaaroo te loolu mën naa nekk lu baaxul. léeg-léeg dañuy préférer bañ a nekk ci dëgg pour mën a ànd ak nit ñi au lieu ñuy nekk ci dëgg ñun kese. moo tax habitude bi nga bëgg a tabax bu fekkee àndul ak li mbooloo mi xam changement boobu day jafe lool waaye bu fekkee tabax habitude boobu da lay dimbali ci nga mën a jaxasoo ak mbooloo mi habitude boobu tabax ko day yomb lool. troisième bi mooy toppandoo ñi am doole. doomu aadama yi chaque jour dañuy dox ci pouvoir ak positionnement dañuy bëgg di nekk ay njiit am ay grade ay respect. nit ki lu muy gën di am pouvoir dundam di gën a yomb lépp lu ñuy def dañuy bëgg di ci gën a féete kaw moo tax dañuy faral di roy comportement nit ñi réussir parce que dañoo bëgg a réussir comme ñoom. boo xoolee li ëpp ci li ñuy def dañu koy def pour niroog nit ñi ñu bëgg nit ñëpp bëgg ku leen accepter respecter leen ku leen di tagg. loolu mooy bépp comportement bu la mën a indil yooyu comportement bu attractif lay doon ci yow. naka noonu comportement yi nga xam ne dañuy suufeel dañu koy moytu naturellement. boo waree am gan da ngay defar sa néeg ranger ko parce que bëggoo gan googu am bët bu mu lay xoolee
chaque instant da ngay poser question lan la nit ñi jàpp ci man di changer say comportement basé ko ci réponse bi nga am. fii dañuy ñëwaat ci beneen chapitre bu bees muy nan ngay tàqalikoog sa habitude yu bon reprogrammer waat sa cerveau. man ngaa def habitude bu jafe mu nekk lu yomb ci yow boo ko mënee lëkkaleeg expérience bu positif. léeg-léeg li ngay soxla dëggantaan mooy changement de mentalité. dafa amoon benn handicapé bu doon toog ci pousse-pousse ñu laaj ko lan ngay sentir par rapport ak tëj gi la pousse-pousse bi tëj mu répondre leen ni leen pousse-pousse bi tëjuma, au contraire daf ma libéré ndax bu dul woon moom na nga ni maa ngi sama kaw lal du ma mën a génn sama kër, du ma mën a doxi samay soxla. naka noonu nag ci suñuy habitude changement de mentalité appuyé ci njariñ yi au lieu ñuy appuyé ci lor yi mooy yoon bi gën a gaaw pour reprogrammer waat suñu cerveau. bu ñu nee entraînement ñu bari coono bi la ñuy njëkk xalaat waaye mën nga koo xoole comme mooy améliorer sa wér-gu-yaram. au lieu nga naan damaa war a dem entraînement ji da nga naan damaa war a dem améliorer sama wér-gu-yaram. bu dee ci wàllu xaalis bu ñu waxee épargne ñu bari li seen xel di dem mooy coono bi ak sacrifice bi alors que ni mënoon nañ ko xoolee liberté parce que en réalité dund fi sa man-man yem loolu mooy yokk sa man-man ëllëg. gars yi ñu ngi leen di fàttali ngeen like vidéo bi. changement de mentalité bu ndaw boobu ngay am mën naa indi changement bu rëy ci sentiment bi nga doon am ci habitude bi. troisième loi bi mooy defal habitude bi nga bëgg a tabax mu nekk lu yomb. yoon bi gën a gaaw pour jàng mooy pratiquer pas planification. looy gën di baamu benn mbir muy gën a dëgër di gën a nekk habitude. day dem ba nekk automatiquement maanaam da nga koy def sans nga toog di xalaat ci détails yi. loolu dañ la koy misaalal ci tableau bii. ci point A bi da ngay soxla effort ak concentration bu bari pour def ko. boo ko baamoo quelque temps moo lay yóbbu ci point B bi. foofu habitude bi day commencer di gën a yomb ndànk-ndànk. waaye du tere nag day soxla concentration. boo ko gënee def loolu moo koy yóbbu ci point C. loolu mooy franchir na ligne habitude bi. ligne habitude bi mooy ligne boobu nga gis ma def ay trait. comportement bu bees bi bu xësee àgg ci ligne boobu mooy léegi doon na habitude. léegi da nga koy def automatiquement. question bi nit ñi di gën a laaj mooy ñaata temps la ñuy soxla pour tabax habitude. alors que ni li ñu war a laaj mooy ñaata répétition nga soxla pour tabax habitude bu bees. maanaam ñaata yoon laa war a répéter benn mbir pour mu nekk habitude. temps bi nga ci def nekkul moo am solo. amul importance boo ko defee 21 jours 30 jours wala sax 300 jours. li am solo dëgg mooy lim bi nga ko def. mën nga def benn affaire ñaari yoon ci 30 jours. habitude yi nga am tey yépp lim bi nga ko baamu moo ko def ay habitude. habitude yi nga bëgg a tabaxit foofu lay jaar. bu ñu xoolee en pratique mënuñu wax nangami répétition nga war a def pour mbir mi nekk habitude. li am solo mooy nga def mbir yi nga war a def pour avancer. pour sax ci loolu nag appliquer troisième règle bi muy def ko mu nekk lu yomb. ñun nit chaque instant lu gën a yomb la ñuy wut. lu mbir di gën a jafe ñu koy gën a moytu. boo seetloo habitude yi jël temps bu bari ci sa dund yépp ay habitude lay doon yoo xam ni du laaj effort bu bari comme seetaan télé wala dugg TikTok. bokk na ci liy yombal habitude nag nga def ko comme niñ ko waxee woon. te mooy nga créer environnement bu lay encourager ci def li nga war a def. fii nag dañ ciy yokk nga préparer environnement bi pour booy def dara mu yomb. misaal bu fekkee da ngaa bëgg entraînement préparer yére ak dàll yi ngay sol balaa heure entraînement di jot. loolu day tax habitude bi day gën a yomb ci yow. fii dañuy ñëwaat ci beneen chapitre bu bees. muy nan ngay bàyyee procrastination ak la règle di 2 minutes. comme niñ ko waxee woon suñu cerveau yi dañ ko mooñaale ak moytu mbir yi jafe. système bi nag dalay jàngal nan ngay yombalee habitude bi. liñ jublu ci règle di 2 minutes bi nag mooy booy soog a commencer habitude bu bees warul jël ci yow temps bu ëpp 2 minutes. misaal bu fekkee da ngaa bëgg di lire chaque jour balaa ngay tëdd. booy commencer da ngay lire chaque jour benn page kese. idée bi mooy da ngay def habitude bi mu gën a yomb sa kéem kartan. loolu nag stratégie bu efficace la. parce que boo xësee commencer def day yomb ci yow loolu nga continuer. en réalité habitude bi da ngaa war a fexe ba mu sax ci yow nga doo koo jéem a améliorer. booy soog a commencer di lire bis bu nekk benn page. bu demee ba mu nekk habitude ci yow nga soog a yokk. boo seetloo di nga gis ni boo bëggee def benn mbir premier pas bi rek mooy nekk problème bi. waaye boo xësee ba commencer lu yomb lay doon nga continuer. ñun nag rarement la ñuy xoolee mbir yi comme noonu. ndax li ñuy teg suñu bët rek mooy résultat final bi. alors que ni entraînement 1 minute moo gën bañ a entraîner. lire 1 minute moo gën bañ a lire. saa boo amee problème mu sax ci benn mbir utiliser la loi di 2 minutes. méthode bu efficace la pour yombal say habitude. quatrième loi bi mooy defal habitude bi nga bëgg a tabax mu nekk lu lay satisfaire. lu naturel la ñu baamu benn comportement buñ ci amee satisfaction ak lu mu ndaw ndaw. comme raxasoog saabu bu am nget bu neex. wala pâte dentifrice bu am cafka bu neex. si ñu ndaw yooyu day wax cerveau bi ni ko lii expérience bu neex la defaat ko beneen yoon.
plaisir yooyu ak lu mu ndaw day wax cerveau bi ni habitude bi mérité na nga baamuwaat ko. pâte dentifrice mi ngi réussir dëggantaan jamono biñ ci yokkee ay cafka comme ay naana ay mantak yu mel noonu. benn loi ngi nii pour comprendre ni changement habitude di doxee mooy ne dañuy baamu habitude yi nga xam ne dañuy récompenser dañuy daw habitude yi nga xam ne dañuy mbugal. 3 lois yu njëkk yi mooy defal habitude bi mu nekk lu leer def ko mu nekk lu attractif def ko mu nekk lu yomb yooyu ñooy tax nga def habitude bi. waaye 4e bi te muy def ko mu nekk lu lay satisfaire loolu moo lay dimbali ci nga mën a baamu habitude bi. nekkul nag façon récompense bu nekk la ñuy wër pour tabax habitude déedéet. récompense bi ñu soxla mooy récompense immédiate. récompense bi nga mën a jot léegi moom ngay gën a valoriser par rapport ak récompense boo xam ni à l'avenir la. bëgg-bëgg boobu ñuy bëgg récompense immédiate nag léeg-léeg dañuy dugal ci ay problème. lan moo tax ñenn ñi di dox alors que xam nañ ni mën na leen indil cancer. lan moo tax ñenn ñi continuer di seetaan porno alors que ni xam nañ ni mën na leen indil faiblesse sexuelle. yaakaar naa réponse bi leer na. c'est parce que résultat bu négatif bi ëllëg lay doon. alors que ni récompense bi léegi lay doon. tox mën na laa rey dans 10 ans. waaye day dindi stress bi ngay yëg léegi. seetaan porno mën na laa indil faiblesse sexuelle ëllëg. waaye da lay jox plaisir bu teew léegi. ci tënk habitude yu baax yi tey ngay dund coono bi ëllëg ngay dund bànneex bi. bu dee habitude yu bon yi tey ngay dund bànneex bi ëllëg ngay dund coono bi. problème bi nag mooy ñun ñëpp xam nañ loolu. waaye du tere bu ñuy jël décision bànneex bu teew bi la ñuy jël. solution bi mooy ñu yokk ci habitude bi bànneex bu teew buy tax ñu sawar ci def ko. yokk coono ci habitude yi nga xam ne duñu indi résultat bu baax à l'avenir. moo tax faaw ñu xam nan lañuy utiliser récompense immédiate boobu ci suñu avantage. bokk na ci lay tax nga continuer benn habitude mooy nga gis ci réussir donte bu ndaw la. réussite boobu mooy wane ni habitude boobu indi na résultat te mérité na effort biñ ci def. moo tax booy soog a commencer benn habitude faaw nga am raison buy tax nga continuer ko. da ngay dem saal ay fan doo gis benn résultat. moo tax récompense immédiate bi du mën a ñàkk ndax mooy tax nga sawar ci habitude boobu. ci période bi nga xam ne doo gis benn résultat. comme niñ ko waxee woon nekkul forcément da ngaa war a créer récompense bu rëy. récompense boobu mën na sax doon kaasu café booy naan ginnaaw bi nga defee habitude bi nga bëgg a def ba pare. boo tàmmee di def loolu day dem ba habitude boobu day nekk ci sa identité. bu xësee bokk ci sa identité doo soxla récompense wala motivation pour def ko. bokk na ci méthode yi borom téere bi proposé ngay topp say habitude. maanaam di noter habitude yi nga def ci journée bi yépp ak yi nga waroon a def te defoo ko. loolu dina tax nga xam avancement yi nga def ak recul yi nga def. gëstu yi wane na ni ñi noter seen ay habitude ñooy gën a gaaw a am résultat par rapport ak ñi ko dul def. booy gis ci sa bët ni yaa ngi avancé loolu da lay gën a motiver pour nga continuer. léeg-léeg nga commencé benn habitude ba si yàgg nga bàyyi ko. comme léeg-léeg nga bàyyi benn habitude ba si yàgg nga delluwaat ci. loolu bu amee baalal sa bopp nga commencé waat. loolu mooy différence ñi réussir ak ñi échec. ñëpp dañuy juum ñëpp dañuy bàyyi. waaye ñiy réussir dañuy gaaw a reprendre. gars yi tey foofu la ñuy yem ak yéen ci vidéo bi. mu dëppook fi ñuy jeexalee téere bi. ñu leen di fàttali résumé complet bi disponible na ci canal Telegram bi format audio. ñu leen di fàttali aussi ubbi nañ benn groupe WhatsApp pour information chaîne bi. dinañ leen defal lien bi ci description vidéo bi. ba tey suñu formation Alibaba bi mi ngi continuer di disponible. pour leerlu ci yooyu yépp mën ngeen ñu envoyer message ci numéro bii. ba samedi ak jàmm incha allah.